Assalamu alaykum mbokk éleveur yi ma ngi nuyu ñepp di ziar ñepp Elhadj Ndiaye la encore tay ñëwaat ci les chroniques du Laadum j'espère que l'émission est passée won am na jangat yo leen ci am émission croisement bi nak dafa am benen bu may duggal ci digënté bi li tax mako ci duggal pour défar suite bi moy da fay bax am terme yo xamni nit ñi diko comprendre bu baax baax day tax émission yi di gëna facile pour compréhension bi. Donc lo tax tay ci digënté ama may def sama deuxième partie ci émission croisement bi passé won damay duggal damay ñëw tay tourner ñaari terme yo xamni képp kuy élever wala képp kuy sélectionner wala képp ku bëgg liggéey dara ci élevage il faut nga xam ko mais il faut nga comprendre ko ñaari terme yoy moy yan moy hérédité ak corrélation. Lan moy hérédité? Hérédité moy ndono ci walu jur xam ngeen ni lepp luy dund day jur ci jur bobu muy jur da fay jox ay information yo xamni moy tax limuy jur di mel nangam wala nangam wala nangam information yoy muy joxe lol moy joge ci li nga xamni hérédité bi day nek ndono go xam dañ koy lekkal ak deret ndax ci deret ji lay jaar manam so waxe deret moy non la ko meuna waxe ci olof gëna compliqué mais pour teunk rek ndono dal ci walu deret ci walu jurin. Lan moy corrélation? Corrélation moy liñ wax ak depolo ak depolo mbir yo xamni ci biir élevage élevage bo len meunti gis dafa am ay depolo yu ci and waye ni mu amé ay depolo dafa am ay woro yo xam daf ci nek lolou lañ wax corrélation. Corrélation bi am ay depolo moy li positif corrélation bi dafa positive su fekke dafa am ay woro da fay négative donc lolou ñaari mbir yoy tay lolou lañuy traiter ñu jëm ko jël au maximum exemple ci xar yi nga xamni mom lañuy yar moy xaru ki xaru laadu bi. Donc tay liñu ñëk wax moy ci walu hérédité li lañuy ñëk wax ci walu hérédité bi lañuy ñëk wax donc comme ni ma leen ko waxé hérédité critère yi nga xamni xaar bi mom lay jallalé suy jur lepp mi ngi deug dexañu ci biir dretam ci mâle bi ak ci femelle bi suy jur information yoy lay joxé information yoy ci la façon karaw doom bi di nek façon bégen yi ci lay nek façon tank yi ci lay nek mensuration yi ci lay nek lepp li nga xamni fu xaar bi démé ba taxaw ba jëmam taxaw ñu xol ko ni melni ni lool lepp ci hérédité bobu lool lay joggé ci baay bi ak ci yaay ji jall ci doom ji donc loolu lañuy ñëk traité avant ñuy jall ci li nga xamni mom moy corrélation yi légui nak ci walu hérédité lepp rek lo gis ci jëmmi xar ci hérédité bobu lay joggé légui nak dafa am be ñett wala ñaar yuma ci sépp rek ñu traité ko tuuti wax ci walu transmission ndono après ñu jall ci corrélation parce que genre émission intervalle rek lay doon donc li ñu ñëk def moy ci walu jurinu dret dañ ñëk liñ mëna ñëk tékkalé moy dama jël rouge bi dafa am liñ wax critère manam critère yi nga xamni moy critère quantitatif yi quantitatif lan moy critère quantitatif? Critère quantitatif moy critère bo xamni manam li muy nek ci xar bi dañ koy meuna nat manam mew wala xar wala nak mew meun nañ ko nat meun nañ diko rat di xam ñaata litre lay produire par jour comme xar yi ñuy yar sen hauteur meun nañ ko nat xamni xar bi def na nangam hauteur réay bi meun nañ ko nat pc ko ni xar bi def na nangam poids gudday bi muy wet gi meun nañ ko nat xamni def na nangami centimètre wet lolou ci ndono lolou lañ ci critère quali quantitatif yi nga xam dañ koy meuna nat lolou daf ci bok exemple bi may ci jël dina ko jël ci Cheikh Diop par rapport ak transmission ligneum fi auteur yi tambalé ba fiñ toll ni ci ñaata génération ba tay mi ngi critère bobu manam hérédité bobu mi ngi dox ci walu critère quantitatif benen bi moy critère qualitatif yi critère qualitatif yi critère qualitatif yi moy li nga xamni mom moy relatif ci melokanu xar bi melokan bi moy lan li nga xamni lolu mënuñu ko nat manam du luñuy mëna jël centimètre mesurer ko comme tay façon karaw gi day briller wala briller wul façon daminu bop bi mais aussi kubu xar bi kubu xar bi xar bi ni mu bindo ci mal manam façon forme bi la xar bi di am
melokan bi lay am manam ci walu melokan lolou moy critère qualitatif tay ji su ma len di jox exemple ci critère qualitatif meuna ni jël xar bu melni roi bashir roi bashir gis ngeen ni par exemple façon doom yu jigen yi muy jur ño bokk ben xéetu coupe ben genre estilu karaw ben genre estilu bop lolou da nga ci meuna gis mandar bu yu bari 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 ci doom yi nga xamni mom lay jur surtout ay doom yu jigen lolou da ngay gis ni daf ci jallale lu bari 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 troisième bi may mujjé après damay ñëw ci quantitatif yi ñu dem ci moy ci défaut yi nga xamni manam ci geustu xam xam dem na ba xamni ci walu deret daf koy top ñaar dina ci indi ñaar après comme ça ñu mëna jall ci corrélation yi sama éponge donc tay ñu ñëw ci critère quantitatif bi nga xamni critère mesurable la bo xamni dañ koy jëlé ci walu ndono biñu jëlé ci walu ndono tay comme ni ma leen ko waxé won so leen jëlé tay ci ligne Cheikh Diop bi parce que mo ci gëna fess par rapport à transmission bi so leen jëlé ligne Cheikh Diop bi kiñ ci manam dañuy mënu ñoo dem ba seeni maam yu sare nga xamni ñun gisunu leen xamuñu leen natuñu leen dañuy ñëw ci li gëna jigé li nga xamni féké nañ ko gis nañ ko ñu jël xaar bu melni mourid duma jël daouda parce que tax duma jël daouda moy daouda mo jur mourid effectivement mais daouda nekul won xar bu ndjol lan motax ndjolul meunuñu ko xam dafa raté dafa def ni on ne sait pas mais li wërté wër moy mom 99 cm lolou lañ ko mesurer won donc mom meunul nek point de repère ci man par rapport ak limay expliquer donte mo jur mourid wa donte moko jur légui mourid bob mom c'est identifier que xar bu ndjol la won donc dañuy jël mourid mourid lañuy jël identifier ko comme par rapport ak critère quantitatif biñ bëgg mom amon nako moy xar bu ndjol la won ñu bëri ñaan bato ñi mom la jël mom la ni donc loolu lepp amu ci solo mais mom identifier won nañu xar bu ndjol la won donc buñ jëlé mourid bobu li ñuy jëd day gis moy mourid bobu mo jur Cheikh Diop mourid mo jur Cheikh Diop Cheikh Diop mi ngi defone 112 ar ma jëf rouge bi Cheikh Diop mo defone 112.7 def record auteur légi Cheikh Diop bi mo ñew Cheikh Diop bi mo ñew def ni jur tan Cheikh Diop mo jur bidiw defone na 111, je sais plus saladamba mu jur tan bolt bi Bolt ci émission xar bi prix biñ koy ñëk nat té dugul defoon na 114 deuxième fois biñ ko nataté defaat na 112 donc mo juraat Bolt bi mo jur kan magistrat defoon na 110,5 saladam man bima ko nataté defoon na 111,5 donc mu identifier yi quantitatif bi ki jur na amna ñeneen ñu jur xoma seen ki donc ñi fa ñi mo ne lay jël ki donc ñu ñëwaat fi magistrat bi day jur Bolt bi day jur bidiw bi day jur donc su ñëwé ci Bolt bi quelque la jox rek parce que mënuma fessel sama tableau parce que ñoom dañoo bari tableau bi mëna amna tableau bu ma defaat de manière numérique peut-être mëna am sama amé temps ma duggal ko ci émission bi sama amul temps rek ñu jappé ko non rek donc Bolt bi dañuy gis ni mo jur King Fat bi mo defon record saladam 115,6 2018 mom lola defone journal range bi defone foire ci 113,5 jurat na tan Laurent Blanc bi jëlone foire seb bi fogna première foire seb la 113,5 aussi amna ñeneen ñu jurlé ci yeneen foire mais damay bañ fessel sama table donc gis nañ ni ñu ñëwaat fi ci bidiw amon na xabum juroom bu tuddu Alpha, je pense, defone 113 foire Kaolack. Xamatuma si dara si xaar bobu nak, mais lolou mom xamal na ko. Bu ñëw ci magistrat bi, di rek gis ni mo jur noxu. Mu def 117, mo jur ran. Mu def 115, mo jur bateau bi mu def 120, mom tamit def record saladam. Record la def ci saladam ba. Donc, amna keneen bu jur bu sax. Bidiw def na 113,1 jurna Mohsin def 113,5 donc gis nga critère quantitatif bi fi ñu jóge mourid Cheikh Diop
Cheikh Diop Diour domi ni commencé tassaro donc bima ñew ba fi tay ji ci bateau bi mom mi def na 120 djurat na nasser bi def mom tay aussi 120 nasser 120 mom aussi Cheikh Diop bi may fat ni mom tay li record rawon ci mom 112,7 bi donc lan ngay gis réalité bi ci mourid ya nga top quantitatif lu meuna nat la donc ñu koy nat nit ñoroon na jurna Cheikh Diop def na record saladam Cheikh Diop jurna bolt jur king fat def na record saladam jurna magistrat ñew jur bateau def record saladam droit mom 120 droit aussi dombe def 120 donc li moy critère quantitatif bi meun nañ ko top ci wet meun nañ ko top ci TP poids bi mom ngudul meuna am ay donné sûr parce que poids bi variabilité bi ci am dafa bari parce que loxo doomu adama lim fi jouer meun ko jouer ci yenen critère yi donc li moy critère quantitatif par rapport ak hérédité bi ma len di wax meun nañ ko def ci wet meun nañ ko def ci TP donc li la len do wax tay par rapport ak critère exemple critère quantitatif bi donc fi lan ngay gis di ngay gis ni ki su fekke ni ki lañ jappé ni moy F1 bi moy première génération bi génération 1 bi ki nek 2 ki day ñew nek 3 ñi ay 3 lañ 3 la ñi dañuy nek 4e ñi ay 4e lañuy nek ay 4e lañuy nek ki day ñew nek 5 donc su ma topon am nañu dem bu 6e génération ci walu critère hérédité bi nga xam daf lay top manam tablo bi ñoom hérédité bi ñu am ci walu auteur am benn ligne bo xam dañ koy retrouver ñu am transmission bo xam ni ñu lañ koy défé par exemple so xolé Sénégal depuis 2011 ba sama damu 2020 bi ñu mujj ben xar mo fi dëgg ci dëgg ko bi gër record auteur bi ci ñoom moy Zlatan lolu 2016 won dina yissara di concours mu def 113,5 Kinsat def 113 Cheikh Diop dafa Kinsat dafa ñëw daalé record Cheikh Diop bi bi ava natt bi li wax Zlatan ñëw daalé record Kinsat mais Kinsat bu ñu ñaté 2018 ci le récupérer waat record auteur donc do gis ni ñëw bi record auteur Saladar ni suñ ko jëwé ñoo ñoo ko yor ben xar mo suñu ci dugg ci digënté bi mom moy Zlatan donc lolu mom moy hérédité bi ci walu critère quantitatif yi ñoom liñ ko pégé benen lisé ci auteur pégé wu koko donc lolu ñoom lañu doon wax ci walu hérédité bi ci critère quantitatif yi les critères qualitatifs wax na leen ko roi bachir soko jëlé nga jël doom yu melni kaya hein marlou chak yeneen yépp di nga gis ni ci critère qualitatif yi poilure bi forme bob bi coupe femelle bi ni femelle bi di mel melni genre vache laitière bobu chaque jour danaka à 80% daf koy jallalé ci ay doom yu jigen donc lool critère qualitatif bo xamni ñepp xam nañ ko ci élevage le fess na lool nak nekku lu ñu mëna nat parce que brillance poil bi forme poil bi hein coupe xar bi lool c'est à dire ay critère qualitatif wax lañ koy xoo rek apprécier ko mais duñu li dañ koy mesurer pour xamni nangam la wala nangam la wala nangam la koku moy ci walu roi bachir ma dem ci défaut hérédité bi par exemple défaut hérédité bi yi nga xamni c'est sûr que ni dret daf koy jallalé ñaar la ci indi ci walu défaut yi ci walu défaut yi ñaar la ci indi parce que yoy mo sûr que ni da fay jall ci walu dret moy li ñuy wax mo nan prognatisme moy nga am soutenté ngam yu soutenté xam nga féké da nga dem ci ay les concours à l'international su féké sa ngam dafa soutenté tu es éliminé d'office nga do jall donc lool dañ koy élevage daf koy combattre parce que ñom da fay jouer ci dundé mu xar bi ni muy dundé day gudd fan wala day gatt fan lool daf ci jouer parce que capacité d'ingestion bi daf koy japp mais plus généralement da fay japp sa manière de respirer donc lool c'est éliminé d'office do jall donc lool c'est sûr direct daf koy jallalé ben défaut bo xamni mi non moy prognatisme benen bi moy crampage numa len guma na misalé ci tanku ginaaw yi lay nek lolou aussi défaut bo xamni dañ koy combattre la tanku ginaaw yi dafa am nu ñuy formé wo mom da fay mel da fay tijéku ba paré da fay mel da fay mel lu banku lolou direct mom mo koy jallalé ñaari défaut yi féké da nga dem les concours à l'international ñaari défaut yoy am dañ xamni li direct ñokoy jallalé soko indé tu es éliminé de fils ci ki donc li ci walu hérédité lolou la len don indil pour gën comprendre ko xam li nga xamné mom mo ci li mesurable mom mëno ko def lu mesurer ko
li nga xamni qualitatif le mëno ko dul apprécier défaut yi aussi dang koy apprécier dang koy gis xamni li défaut la li du défaut donc ñu xamé ko non légui ñu dem ci benen ki bi benen partie bi moy corrélation yi légui li ñuy def moy corrélation yi corrélation corrélation yi waxna len ko da fay nek lu positive wala mu nek lu négative ñaari rek lu mëna nek corrélation bu positive moy lan moy critère bo xamni amul woro ak benen critère don na len wax ci émission croisement yi passé ci vidéo bi égul constaté na ko après moy le cas des lacunes lacunes yi ay xaar yu nek France la fromage roquefort ñom lañ koy def ré donc tay affaire pack union européenne bi moy ci walu lait bi limitation yoy ci abord bi mu amé dañ dem ba ben jamono ñu nit ce qu'on va faire moy comme mew bi pré mi ngi daanu dañuy jël xari trouver len benen voie moy ñom lait lañ doon produire ñu fexé bañuy produire viande en même temps nga xamni bu marché lait bi défé ni ñu mëna dem ci viande bi biñu commencé def sélection bi ba ci ben jamono luñ constaté plus ñi ngi am yap mais mew bi mi ngi diminuer ñi ngi am yap mais mew bi mi ngi wañéku donc luñ muju def dañ muju xamni ñaari dañ am corrélation bo xamni dafa négatif bé bu yok bi day wañéku donc luñ muju def dañ muju séparer lacone en deux ñi di def lait kessé ñi di def viande kessé donc lolu ka la ko li expliquer lolu moy corrélation nit dina nek ci élevage di liggéey ay critères té amul xam xam wala xélu wala geustu bo xamni dina xamni li muy liggéey lepp mënul andando manam lepp andando di demando lolu manam day melni ki suñu borom mëna ñëw jox la lepp té lepp suñu borom duko jox kenn muy xarak muy nit ak muy ku mënti dem ku mënti doon donc corrélation yoy mom éleveur élevage buy mëna def ñuy améliorer wala ñuy créer race il faut ñu geustu ko ba xam yan critères ñu am ay corrélation am dafa positive mais aussi yan critères ñoo am corrélation yo xam dafa négative parce que sinon mën nga di liggéey dara di ñak lenen di ci sonu mën nga dugg ci alors que dañu am ay corrélation yo xam dañu négative so xolé tax ñu jël race diko créer pour mu am benn djublu way parce que ñoom tuba bi dañu xam lan moy corrélation motax dañ nan ñi li race à viande la li race à lait la par exemple li nen lay def li yap lay def et cetera parce que dañ xamni corrélation yi du permettre kenn moy comme ñu wax la loi des extrêmes nga jël lepp dajalé ko ci benn mala mënul né c'est impossible sinon kon dañuy ñoom créer benn race bo xam da fay répondre ci tous les besoins en même temps ñu nopolu jaru ñuy am jouni race dedet par exemple tay si corrélation négative yi di wolen mëna yima len mëna citer ci négative yi fi moy par exemple so jëlé li ñu wax par exemple nen ginaar yi nen sen corrélation dafa négative ak ginaar yi def cher poulet pondeuse mënul def cher suñ ko bëgg def lo cher nen bi day dem cher bi mënul def pondeuse parce que corrélation bi dafa négative suñ def ñu bëgg def nen cher bi da fay wañéku mi ngi melni fertilité ak niñ koy waxe way fertilité voilà ak production de laitière production laitière ak fertilité plus sa capacité mew di yokku plus walu jurinam di gëna compliqué pour mu teubu japp ak yu demen won tamit di gëna compliqué so xolé Holstein bi lool mom moko solal motax chaque fois année fi ngay gis sen indice usine yi dañ koy modifier parce que pour prendre en compte mbir bi parce que ñom ñoy race bi ëpp lu muy produire mew ci quantité mais dañuy am jafé jafé fertilité so xoy ngol sax wa anipel d'habitude nak yi ñuy jël diko importer fi li ñuy def moy pour wañi mbir mom moy dañ leen di croiser ak mobilier yi pour lan pour mëna yok tout degré de fertilité bi ci croisement F1 bi mais lool hétérogyse lay doon waxo da lan moy hétérogyse ci effet d'interaction yi su démé ci F1 bi dina ko am mais su jallé ci F2 bi effet yoy da fay disparaître mais ñom processus bobu lañ jël par rapport ak pour mëna compenser ñaar yi nga xamni da fay am mi ngi melni tay quantité lait bi
ak qualité lay bi ñaari dañ nek corrélation bo xam dafa négative so xolé ki méwam upp ki dakk produire méw méwam gënul riche pourquoi parce que quantité bi da fay contrebalancer qualité bi taux protéique bi plus quantité bi di élevé plus taux protéique bi nga xamni mom la méw baram di gëna abaissé wu lolou dafa nek en corrélation négative entre ñaari critères yoy benen corrélation négative moy par exemple féké di melni poil wala len bu bari karaw gu bari dafa nek en corrélation négative ak production laitière bi da fay contrebalancer bi su bi di yokku bi day wañéku su bi di yokku bi day wañéku donc ñom ñaar mënu ñu and di demando ci sens bo xamne dafa ci su féké ni corrélation positive xam nga ni len ak yap and nañ parce que gis lay ay xarul len lañ mais dañu am yap gis nga ni Île de France bi da fay am len mais da fay am yap mais corrélation li ëpp solo moy nga xam lan moy corrélation négative yi par rapport critère yi nga xam da lay diggé parce que su féké ni da nga jël laadu bi la loi des extrêmes presque lañ ko bëgg appliquer moy lepp luñ bëgg en même temps ci ben xar mais corrélation chaque jour da fay rattraper donc tay su fekkone da nga jël ñu ni ci critère quantitatif yi xar bi soup gënu gudd xar bi gënu gudd gënu ndol xar bi gënu ndol gënu reuy xar bi gënu reuy gënu gudd gënu ndol gënu ëpp tété etc donc nécessairement type d'élevage bu mën ti gis amna ay corrélation positive ci nek mais amna yu négative ci nek lolou il appartient ñi élever lool ñu tok def seeni dessous def seeni mesure def seeni jangat ba trouver lan ak lan ño nek en corrélation positive ak lan ño nek en corrélation négative parce que farata la wax na leen ko ci lakon bi ñoom dañ lay perdre seen temps bëgg créer wat lakon woon da fay def yap di def lé en même temps mais dañ lay def ci biir xam nañ ni temps boobu coono la parce que mënu ñu dajale ñaar yëpp ñu bëgg séparer ko en deux branches donc tey soo xoolee xar yi amul convention de départ boo xam ne dafay lier ñu toog ñu ni ay nit toog nañ nee nañ lii lañ bëgg a def lii moo koy def ñu avancé def dem ñu jëm ci loolu non defuñ loolu ku nekk rek day def ñu ngi ko soobee ñu ngi koy soobee ba xëy ñu indi ay critères ni lii mooy critère mesurable yi hein lii mooy critère qualitatif yi lépp ñu boole ko di ko saytu ci biir xar yi mais nécessairement am na ay corrélation yu nekk ci biir yoo xam ni bu ñu ko trouvé wul pour ñu am instabilité dina am jafe-jafe yu bëri parce que li indi jafe-jafe yi mooy corrélation yi suñ ko tenir en compte nécessairement jafe-jafe day am parce que ni mu dalee ñëpp xar yi ay xar rañ mënuñu cee mucc donc loolu day baax trop nit ñi xam ko bàyyi ko xel xam c' est à dire que yi ànd ak yi àndul ñu identifier ko muy benn mais aussi ñu xool hérédité bi li topp dret ñi di jàll di dem di jàll di dem sur plusieurs générations critère boobu mooy critère bi gën a wér par rapport ak hérédité bi li nga xam dafa transmissible ci wàllu critère mesurable yi comme ni ma leen ko waxee ci auteur bi ci wàllu waa kër Cheikh Diop yeeg yu demee noonu donc tey loolu laa leen indila woon par rapport ak thème bi ma leen waxoon hérédité ak corrélation su fekkee am na ay question peut être ñu gën ko xóotal gën ko tasaare incha allah mais globalement loolu laa leen si bëggoon parce que day baax kuy sélectionné mu xam terme yooyu su ko xamee leneen li muy am compréhension dafay gën a yomb par rapport ak avenir bi donc Elhadj Ndiaye la woon ci les chroniques di laadum tey loolu laa leen indiloon donc di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah comme ça ñu mën a tourner émission question réponse yi parce que question yi bari na trop donc yaa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.